sëriñ bi nee na muy jiital ci ay kàddoom jotaay bi ñu ngi ñaan Cheikh sëñ Modou Mountakha yàlla yàggal fi te wéral ko di ci teg sëñ Fadilou Mbacke mu sëñ Sadio Ndoulo yàlla yàggal fi te wéral ko ak sëriñ Cheikhouna mi nga xam ne mooy seen waajur di ñaan yàlla yàggal ko fi te wéral ko di jawrinam di ñaan suñu borom yàggal leen fi. nee na kàddu yi nag du mën a gudd ndax kàddu yi fi jëm yépp kàddu la yoo xam ni kenn ku nekk ci ñoom bu waxoon rek mu doy sëkk. nee na ni waral lool nag mooy jataay bi day jataay boo xam ni nee na dara di cay gënul sëriñ bi. nee na kon kàddu yi fi jaar yépp nee na mën na jël ay kadam saf ko ci waaye nee na ak cant rekk la. nee na cant gi nag mi ngi ci jiital sunu wayjur soxna Rama ndax nee na gis na taxawaayam ci bis bi. nee na ak mook ay xalifaam ak waa kon bi yépp di ci tegit nee na mi ngi ciy teg cant gi ay rek bopp mi nga xam ne moom la àndal bis bi di njabootu sëñ Sam Ndoulo. nee na ñu bokk bàyyi bokk sëñ Sam nee na ngeen bàyyi seen yëkk yëpp ñëw ci bis bi. nee na mën na cee jiital bàyyi laat moom sëñ bàyyi Sam sëñ mu sëñ Abdoulaye mu sëñ Sam Ndoulo ak sëñ Xaadim mu sëñ Cheikhouna ak sëñ Dame suñ Alaaji ak seen jigéen soxna Assom suñ Alaaji ak njabootu suñ Cheikhouna gépp gi ne àndal. nee na yàlla dogalan teewoon nañ ci ba delloowaat. nee na ñu fa desal leen fi. nee na kon mi ngi sant ñëpp di sant it waa daayira bi di sëñ Fallou. nee na di sant sëñ Fallou nga xam ne moo yàlla dogal moo jiital daayira bi. nee na wax dëgg yàlla muy ko mat njiit ndax nee na dal na yaru na te am na Pastef. nee na kon mi ngi koy sant di sant waa daayira bi yépp. nee na gis na seen taxawaay ci bis bi. nee na première édition yi ba fi mu ni ba fii mu toll tey. nee na gis na ne lépp demee ndax nee na dara da ciy gënu sëriñ bi. te nee na daayira bi wax dëgg ci war nañ Pastef bu mag. nee na loolu gis nañ ko. nee na te kilifa yi gis nañ ko. nee na kon yéen nga ñaan yàlla gën leen a dëgëral li ngeen bëgg liggéey Serigne Touba ànd ko Serigne Fall suñu borom matale ko. nee na mi ngi sant Serigne Abdou Lahad Bousso waa ko Serigne Saliou Baye Fall yi sëtu Cheikh Amadou Fadal yi. nee na ngeen ñu nekk ni ñu baax. ngeen di sant it ñi nga xam ne yàlla dogal na ñoom la ko cërewoon bis bi. ne parrain yi ak marraine yi ak ñi nga xamoon ñoom la defoon invitation yi. nee na marraine yi nag dégg na seen taxawaay. nee na ñun def invitation de gis na seen taxawaay. nee na kon yàlla na sëriñ bi fay li ngeen def ay traga yëpp suñ borom defal ay xéewal ba su bis bi ñëwatee li ngeen ci def ngeen def la pour loolee te sëriñ bi nangul na ko. nee na mi ngi sant ñëpp. nee na kàddu yi daal moom day gàtt waaye nee na daf ngeen sant ci tur ay kilifaam di seeni kilifa. nee na sant sëñ Fallou ci taxawaay bi. nee na sant nañ ci taxawaay bi fii ndax nee na ba amee njaboot mu nekk ci la war a ne. nee na kooku sant yàlla rek moo ci war ndax nee na jamono jaxasoo na. nee na tuut tànk yi bari na ci ñoo xam ne amuñu kilifa waaye na suñu Fallou moom bu yàlla dogalee mu nekk ci la war a ne moo ay doomi baayam njaboot sëñ Sam gi yëpp. nee na kon mi ngi leen sant bu baax a baax.
nee na di sant soxna Mbène moom suñu Seexuna nee na bokkoon ci parrain yi nee na jëfam ñëw na ak soxna Mbène ma soxna Daba mais ca Pout nee na mu yebaloon sëñ maam Thierno bii nee na kon mi ngi sant ñëpp di ñaan jataay bii yàlla na suñu borom dogal ku fi teew wala képp kuy dégg kàddu gi nee na mu doon sëñ njëgal amin nee na mi ngi sant waa koñ bi yëpp nee na gis nañ taxawaay bi nee na mi ngi sant ñu nekkoon ci waañ wi nee na xewal yëpp doy na nee na yiw yëpp yàlla nañ ko bokk nee na sëñ Fallou bis bii ngeen di ko liggéeyal sa maam ah ànd ko ak daayira bi ak say wayjur ak waa Mbour gépp nee na li ngi ci seen te bëgg ko yàlla na suñu borom boole defal suñu borom bu jéggal nu defal ñu ay xéewal defal ñu ay julli def ñu doon ay julli àqan defal ñu doon ay murid saadix te defal ñu liggéey ci diinu kaw su njort suñu borom nangul na ko wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu kon ñu maase sëñ bi def ñaan ñu nangu ba déwén ak jàmm jox sëñ Fallou mu sonn ay kàddu doo sëñ bi doog a ñaan. asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaare kaddu yu gàtt lay doon kaddu yu tënku yoo xam ne dañ koy tibbee suñu biiru xol te di ko seedal sëñ Tuubaa ñoo ngi sant ba fa kanamu sëñ Tuubaa ñoo ngi am mbégte mu yaatoo yaatu di ko seedal li sëriñ Tuubaa ñoo ngi sant bokk yëpp di sant dëkkandoo yëpp te ñooy bokk bu jiitu bi sax nag ndax bokk gi jiitu mooy dëkkandoo ndax moo la sax gën a jege ndax bari na mën naa bokk yow ndey ak bàyyi sax sa dëkkandoo gën la koo jege ndax man dina bañ a dëkk ñoo ngi leen di sant cant gi ñoom laa koy jiital waaye di leen sant nag yéen njabootu Serigne Touba gii yéen njabootu Serigne Sam gii yéen wëllëre yéen xarit yi sama jëmm yu xeebu jii de fonk ngeen ko lool te seen mbaax képp a tax ngeen fonk ko waaye du sama solo ndax man maa gën a jubadi ñëpp maa gën a dëng ñëpp maa gën a waaye di it ñëpp waaye ni ngeen toll rek ni ngeen ma jàppee kon maa ngi ne bàyyi ak seen maam Serigne Touba bët bi ngeen may xool te muy moom rek jëmmam ngeen may xoolee yàlla na leen fay di sant yi bu baax a baax ñi ma àndal di liggéey Serigne Touba te di jiital sëñ Fallou Thiam mii sëñ bi as gor a ngi nii barkeb Seexul Xadiim gor piire ngi nii murid saadix a ngi nii nit ku fidèle ngi nii fan yii damay waxtaanee si Abdoulaye Bousso bii ba mu naan ma suñu Fallou fi ñu Fallou fekk ñu wax maanaam ko suñu Fallou du ma sëriñam maanaam jébbal ma ci man maay ab sëriñam sax nag ndax li ma bëgg sëriñ bi mu si ko jébbalu bu ma ko digaloon sëriñ ba digal ko li ma ko wax lay def ndax ak kóllëre ba mu naan ma sëñ man xaw ma woon ne sëñ Fallou du jébbaloo ci yow ndax nu ma def sëñ bi ku ma jàpp ngi ni barkeb Serigne Touba te dañoo defandoo lépp foo waloon nañ foo yëpp fii lañ daan babee doon kàttandoo xaalis tey mu ngi nii toog sama wet lépp lu may yëkkati bu ñëpp demoon bàyyi ma barke Seexul Xadiim mu ànd ceeg man nit ku baax a ngi nii sëñ bi te li may wax it ñi xam-xam nañ nit ku fidèle ngi nii barke Serigne Touba nit ku baax te bëgg sëñ Touba te bëgg ma man nëbbatuwuma sëñ ban ci sama bopp laa de ku bëgg sëñ Touba nag laa bëgg ba mu jeex lu baax la ma dinaa ko def waaye man nëbbatuwuma ci sama bopp laa de lu may dégg ne maa ko def mën naa am mën waaye nag sëñ Touba moom dama koy dund ci sa biir xol billaahi barke Seexul Xadiim te ci laay sax ba faaw maa ngi sant bu baax a baax bokk yëpp di ci jiital soxna Kayta mi nga xam ne mooy sunu taaw kër gi mu tegal ñu ko ci bokk yëpp ak Ousmane Faye waaye soxna sëñ soxna Ndeye Aw mii sama miinanteeg moom yàggul waaye moom sëñ Touba la may xoole bis bi boo gisee ma jël ko mare na ko ren xam bëtam ci mën a tax ndax li may waye di yëpp nag ku ma xam ne neexuma la fi ne tamit du ma la booleeg sama dara te damaa sopp ngir sëñ Touba daf may xoole ngir sëñ Touba dafa am ci mën yéene ngir sëñ Touba nit nag bu la jàppee fonk ko la nga am rek ca nga mën a jëmmalee sa diggante ak moom moo tax mu cërale ko bis bi waaye gis nga ni mu def oto la fi gaare indi fi mbooloo mu bari reeru boppam sax da ko indaale indi fi teraanga yu dul jeex barke Seexul Xadiim bis bi jub see damaa yónnee addiya ju bari xaar ay gan daa métti damay tàmbali ba pare wax na la
ànd ak lu mu am ak ku mu am ñëw ci bis bi taaral bis bi maa ngi koy sant bu baax di sant ñëpp soxna Bam bi maa ngi moom tey yàgg nañ man ak moom luy naa sax wuñu kër moom ci man taxawaay bu baax moom ma def ko muy sama lépp moom it maa ngi sant ñëpp soxna Tàkko ñan ndeysaan ànd ak waajuram mu jigéen ñoom ñu jóge Dakar ci évite donné lañ bokk ñoom ñu ngi leen di sant sëñ bi xew leen nit ñi bàyyi seen yitte ñëw moo woyoful jamono ji dafa xat bis bii ci bis yi gën a xat ci décembre bi la bokk te xam ku ne xam ne réew mi Sénégal décembre ci la ñëpp kuy aj sa xew sax décembre googu yóbbu sëñ bi nit ñi bàyyi seen yitte ñëwal la ngay gën a bu tuut xamoo dara yoroo dara doo kenn ñu def ko rek ngir mu baax ak sëñ Tuubaa wax dëgg yàlla kawe na ci man te maa ngi la koy seetal sama mbokk yu baax yi Serigne Saliou Adama sëñ Modou mi sëñ bi si Abdou Lahad bu sama diggante moom xam nga moom day man may moom ci lépp nag moom day man may moom maa ngi koy sant bu baax a baax a baax waaye di sant koo xam ne nag sëñ bi sama mag la waaye sama xarit la muy sëñ Sam mais mu sëñ Abdou Lahad sëñ bi ku ma jàpp-jàpp bu biir a ngi noonu billaahi wal kitaab bis bii am na fu mu ko àgg barke Seexul Xaadim moom xam na ma xam di sant bu baax soxna Sadio wóllëre moo xam ne sama wóllëre la moo tax ma xam ko bis bi taxaw na ci bu baax a baax a baax soxna Sadio ba di sant mboolem taalibe yi suñu xaarim maay moom ay seex lañ ñoo defandoo lépp suñ daam suñu Abdou la Karam mboolem kilifa yi fi teew yëpp boo limee da ngay juum di sant ñëpp suñ Modou Gueye mii nga xam ne moo jëkkati woon kàddu bis bi bu ñëwee fii tey yàlla bokk na ci loxoom la ko jaarale waaye gis nga bis bi ni mel ku xam ne ku xool bis bi ren xam ne cosement yi jigadiwuñu te fi suñu fekk baax la wane nag ni mu ndekete fa nga fekk baax sa lépp fara dëkkandoo yi kër mer su koy sekkeen suñu maam fii fa lañ dëkk lépp seen kanam lañ ko defee man xëy na yenn saa yi ku ma xamuma ndax man fi ne lañ may lu ma waaye mën a waxal fii ne mën nga maa waxal lu ne waaye fi ne ku xaw a ñàkk yitte laa ci moom mën a miin bari na ñoo xam ne fii ne danañ ma koy sax jéggalu ndax nit ñi dañuy jaawale sax ku ñàkk kersa ak complexe man yenn saa yi am na ñàkk yitte goo xam ne fi ne complexe ak ko yóbbee nit wallahi alazim damay dal ci nit loo xam day nekk ci sa biir xol ngay bëgg di wax ak nit ki sax doo ko mën ndax complexe damay dal man moo tax bu ñu la mayee occasion bu mel nii fi ne ñoom li may junj ñoom xam nañ fii bis bi ñëw gi mu fi ñëw am na occasion bu ma may ci koñ bi ñoo xam ne sama yitte desoon na ak lu bëree bëri desoon na lii def maa dimbali tey kon maa ngi leen di sant bu baax di sant mboolem mbokk yi di sant ñëpp ku ma tudd damaa juum waaye di sant it bu baax a baax sëñ Maam Thierno mii def na yitte bëgg Bàmba dama weñ loxoom ne ko tey da ngay ñëw far force dëgg yàlla ñoom ñëpp ñu teew waaw ñun ñëpp ñu teew waa koñ bi ñëpp teew sëñ suñu borom it woyofal bis bi mu jàppandi nag jàppandi ku jéggi dayoo maa ngi sant Serigne Touba ci tawfeex gi ma defal ba musuma laal lu tax billahi wal kitaab bis bi lépp daa tawfeex ci sëñ bi du say at du sa dara seenu mbaax rek kon maa ngi leen di sant ñun ñëpp maa ngi sant ñëpp murid saadix bi jiitu ci murid yi ba addina sosoo ba tey muy sëñ Touba fi ne murid yi bu ñuy lim murid da ngay dégg ñuy tudd sëñ diw wala ñuy tuddi diw waaye dañuy fàtte ni murid bi pire bi jiitu muy sëñ Touba murid doo ko rey ci moom Cheikh Ibrahima Fall ñëw sëñ Bandum bi ñëw sama sàmba ñëw doogu ñëw ndax ñooñu niñ mel ak doxin ñu def dox ci sëñ Touba léegi ko gisee ba sañee ñëw ci moom te lépp luñ defal sëñ Touba ba ñëpp di ko yéem Cheikh diw wala kilifa diw ba ko sëñ Touba defee pëste fa mu doxee damaa bëgg ñu xam ne sëñ Touba nit musu koo lebal dara lu ko waaye defal da nga ko fay bor lu ko waaye defal fekk nga mu defal lu rasul lay la ko raw lu ko waaye jox fekk nga mu jox yonent bi alayhi salaatu wasalaam lu ko raw fu ko waaye féete fekk nga mu féete fa yonent bi alayhi salaatu wasalaam ndax joxe na ba joxe lu kenn musta dégg na joxe kenn musta dégg koo joxe muy loxo dëre niyaat yi wa hilmi wa xidmati yi wa ruuxi wa jusmaani wa kulli bi laa sukuli dëgg la fam tàmbalee mooy loxo ñeel na la yow yonent bi alayhi salaatu wasalaam jamono bu mën a doon niyat yi sama yéene jox naa la ko addiya waxil nii lu ma xamit jox naa la ko addiya wa xidmati yi lu ma liggéey jox naa la ko addiya wa ruux yi sama ruux gi jox naa la ko addiya te bu demee ba sama ruux gi sama yaram yi tàqale ko sama yàpp yaram wa gismaa ni jox naa la ko addiya te wa kul lii ma def lépp bilaa sukkali soxla may nga naan ma jërëjëf gisaguñ ko fa àgg yu Rasulullaay dañ naan salaatu sitta bi ma di xay sitta taati yi baqal maxaati saa yi at mi fukki weer la ak ñaar
ma xaaj ko teg di ko tagg ci bii di julli ci moom ci bii waaye waxaat na leneen nag nee na zikrul ilahi maha zikril Mustafa bil madhi wa salaati asbi wa kafa zikrul nabil Mustafa bil madhi aw bi salaati kasmati wa ribi ci lii la ma sànni sëñ Tuubaa ci yàlla yonent bi rek lay jàbbante fu ko waaye wax ne gis nga ko ful foofu waxoo dëgg ak dimbali jaam ñi bëgg ñu raw li mu tegoog li mu dajeg lépp ngir bëgg ñu baax rek a tax lu ñu mel moom la lu ñu am moom la fu ñu yegg moom la lu ñu waaye defal jëmm ma tax kon yell na ñu sant ko ci biir cant googu ñuy sant sëñ Tuubaa dugal na ci ñëpp santaale leen di ñaan ci barkeb Serigne Touba mi nga xam ne sunu borom jox na ko lépp te liwul dara sunu borom jox na lépp Serigne Touba sëñ bi jëg te liwul dara ci mbaaxam moom sunu borom yàlla na sunu borom faj aaju yëpp ci barkeb Seexul Xadiim